taxaw bu leen geesu xam ne doxin waa rek doxin waa ngi nii. neen doxin waa ngi nii bu taxaw bu geesu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di dikkal tolluwaayu liggéey bi nga xam ne moom la ñu doon amal fii ci siège daara Ahlul Minan bu Golf ci ndigalal Serigne Cheikh Abdoulaye Al Hakim ku ne xam na ni daara ji depuis 2001 mi ngi luwee fii ci Golf Géejawaay yàlla def ñaari at yi ñu génn daara ji nag doon moomeel barab bi doon moomeelu daara ji tax na nag ñu jublu ngir yeesal ko ak dëgëral ko ba mu méngoog jamono ak liggéey yi nga xam ni daara ji bëgg na ko amal kii di jëwriñ ji sëriñ Jabel gannaaw bi mu dajalee magi daara ji yëpp waxtaan ceeg ñoom ñu tàmbali liggéey bi ci biir weeru koor gi yàlla def ci tawféex bokk taalibe yi song ko lool ci ciment suuf fer dara desul ba tax na laat ñuy génn koor gi suñ borom dimbali nañu ba la ñu waroon a daaneel ci dal bi daaneel nañ ko ba kuule ko ni mu ware ginnaaw gi it ku ne xam na ni loo daaneel garawaay dana ca bari tax na mbokk taalibe yëpp mobilisé wu ñu daje fii ci daara ji di ko génne di ci liggéeyal sëriñ bi ni mu ware sëriñ bi itam def ci ndam ngir ñëpp a takkatoo ba mu woyof ci kenn ku nekk ci ñun. liggéey bi nag biñ ko tegee it dañ ko def ay pàcc waxtaan ceeg mbokk taalibe yi ku nekk ñu am luñ la féetale ngir nga jàpp ko ci ngir mu doon liggéey boo xam ni naam mbokk taalibe yi danañ ci def seen alal waaye ñun waa daara ji ñoo ciy jiitu def ci lu ñu mën kon dañuy bàyyi jëriñ daara ji mu indi ci ay leeral. bisimilah barki borom Tuba kon ñu ngi taxaw fii ci daara ji ak jëwriñ daara ji muy sëñ Jabel Guèye ginnaaw bi nga xamee ni liggéey bi sotti na niñ ko wootee woon mel na ni def nañ ko ñu kawe njort ñu doon ko jox kàddu yi nag ngir mu soññee leeral liggéey bi fi mu toll jottali itam ay kàddoom ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaar mbokk taalibe yëpp di leen jaajëfal si yitte gi ak pasteef gi xam nii képp la daal nii képp la tey ñu ngi tolloon si génne garawaay bi xam ni fan yëpp ñu ngi toj saal ngir yaatal saal bi ñuy faral di répété ak presté ñu nekkoon si modification yi tey nañu tolloon si génne garawaay bi bu ñu wootee tey mbokk taalibe yëpp wuy si nañ mi kuréel 2 kuréel 3 hors kuréel ñëpp ñëw nañ jàpp nañ ci léegi nu mu gën a rafetee xanaa di leen santaat bu baax si pasteef gi ak yitte gi di ñaan yàlla si léegi ngërëm suñ Tuubaa di santaat ñi nga xam ñëwuñu tamit xam naa ay yitte moo leen téye rek ba ñëwuñu mais ñi ngi sant ñi ñëw ñëpp ñu leen sant xam nii képp lañ fi am daal te lii daa bokk si taarix kon nag ku nekk war na koy bàyyi xel liggéey bi xam moom dong lañ fi am ñu ngi sant mbokk taalibe bi yëpp nag si jëf ju sell gi ak yéene gi lépp ñu leen si sant bu baax di leen jaajëfal xanaa rek fi ñu toll mooy génnoon garawaay incha allah lépp fi ñu tollaat rek na nga dolli ci ay kàddu ci wàllu li nga xam mooy addiya yi mel na ni am na projet yu ñu teg yoo xam ni ñu ngi koy soññee waaye mu mel ni dafa war a yaatu ci ñëpp ñu xam nan lañ ko war a jàppee ak nan lañ ci war a taxawoo am na loo xam ne moom la ñuy liggéeyloo membre yi waaye kenn ku nekk ne du tee nga jaayante lan ngay sànni ci kàddu ci loolu. xanaa di leen soññaat si addiya yi nga xam ne bariwut mu toll leen si 5000 francs yi nga xam ni 3500 moo jëmale si saako ciment 1500 jëmale si ak fer am na nag ay taalib yu ko matale ñi nga xam ne ñoom ñëwaguñu nañ ko bàyyi xel te fexee teew te ñu ngi koy waaj lancé waat doon jàppale chaque fin du mois dana lancé benn projet ñu koy bàyyi xel nag xam ne lii doog nañ fi def si liggéeyal Sëñ Tuubaa kon nag ñàkk see jëf ko rut te lii daa bokk si taarix ëllëg li ñuy nett li kon nag lépp desuwaay yu mën di ko dalee 5000 francs boobu jëm kaw ñu ngi lay si sàkku di la ko yor wan xam ni lii moom du këru bàyyi kenn këru Sëñ Tuubaa la kuy xam ne ko ñàkk si jëf wóorul kon nañ fetluwaat laxasaay xam ni doog nañ fi def si ak liggéey maa ngi waat ñëpp ñi xam tamit joxe guñu ak ñi joxe mën a dolliwaat ñu ngi santaan nag ñëpp nag si jëf ji ak pasteef gi kon ñu ngi gàttal foofu suñu kàddu rek ba beneen yoon incha allah ñu ngi sant nañ ñëpp nag gërëm nañ ñëpp
xanaa doole ci di sant bu baax jëruñ daara ci taxawaay bi nga xam ne taxaw na ko ndax mel na ni ay murit ñoo dajale seen pas-pas dajale seen yaakaar jëmee ko ci jëmmam ji muy koo xam ni ci teggin ak yar ak lépp loo xam ne ak taalibe da koy laaj boo ko xoolee ci jëmmam ji da nga ko ciy gis moo tax ñu jiital ko di ko xool te fas yéene wuñ ko piis ni sëñ Fallou daan wax dañ koo fas yéene ni ko jàkk di ko xool fu mu ñu joxañ ñu jàpp ni foofa ndax mbooloo noonu lay doxee di wax itam sama moroomu dong yi nga xam ne sanees na leen soññu léegi sëñ Tuubaa nii rek la lu weesu na la ca kanam mooy liy ñëw te ñu siy fas yéene sàkku ay ngërëm nañ xam ne léegi sëñ Tuubaa amul mag amul ndaw ku am jom la xam kon nag nañ fas yéene ñun laxasaayu daara ji du jëmmi miir ay jëmmi nit la ndax tey nii ngeen ko teewalee jàpp ni boo leen teewut dara du dox kon wane na ni maanaam daara ji ñor na leen kon nag jàpp leen ni moom ngeen daara ji waaye daara ji moom na leen sëñ bi nag moo waxoon ni yow sama borom maa ngi lay ñaan nga faj aajo ki nga xam ni mi ngi sax ci di ma liggéeyal te nga may ko li mu bëgg te nga defal ko kaaraange yal nañ tàbb ci loolu ñun ñëpp barke Cheikh Abdoulaye Hakim jërëjëf waaw. liggéey bi nag phase bi njëkk bi bokkoon na ci bépp poto boo xam ni dafa nekk li wër daara ji jamono rawatina lu féete ginnaaw gi ñu gën koo dëgëral defaral ko ay semelle yoo xam ni yu ko mate la ngir mu gën a taawu bâtiment bi comme ni ngeen ko gisee itam mu mel ni liggéey boobu suñ boroom dimbali nañ ci ba defee nañ ko ni mu ware nga xam ni lépp loo xam ni lu koy gën a dëgëral la def nañ fa ay poto ngir mu mën a gën a taawu bâtiment bi gën ko taxawal gën ko dimbali mu mel ni itam liggéey bi am na fànn boo xam ni mooy mbaar mi nga xam ni mooy saal bi nekk ci biir daara ji yaatal giñ ko yaatal ngir jublu maanaam barab bi mën a gën a yaatu ci njàngum xasida yi mën a gën a yaatu itam ci bu ñu amee ak daje ba mu mën a xaj mbooloom yépp ci loolu itam la am yokk boo xam ni dolli nañ ko ci ginnaaw ci li nga xam ni moo desoon foofu jublu ci taxawal barabu sonorisation bi nga xam ni dana lëkkaloo ak salle bi nga xam ni ñu ngi koy taxawal waaye it génne fa ab barab boo xam ni waañ lay nekk boo xam ni dana mën a matale itam liggéeyam wanag gi itam noonu ngeen ko séenee ci ginnaaw lañ ko yóbbu ngir mu gën a dëppoo ak fu mbooloo di daje mbokk taalibe yi nag niñ ko waxee taxawuñ benn yoon song nañ ko moom it ba kuule nañ ko ci li nga xam ni mooy yokk bi di xaar yéegal ko ngir mu àgg itam ci barab bi fi mu toll muy R+1. mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo féete ci biir daara ji itam te seen xam-xam màcc ci loolu ànd ak itam suñu mbokk taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci biti ñëw jàpp ci liggéey bi ci côté technique ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo koy taxawu fexe ba mu mucc waaye dëppook jamono ak norme technique yi nga xam ni moom la bâtiment di doxee ci jamono jiñ toll. Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoulaye Hakim itam dikk fii siyaare si barab bi xool si ko ni ko waajurum bu baax ba defee woon atum 2003 siyaare si ñaanal ñu si waaye itam soññu ñu ci bu baax a baax ñu gën cee taxaw
jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi xanaa jox leen dox daje ci yeneen reportage ci tolluwaay liggéey bi di ñaan sëriñ bi defal nu ci ndam wasalaamaaleykum wa rahmatullah. taxaw bu leen geesu xam ne doxin waa rek doxin waa ngi nii. neen doxin waa ngi nii bu taxaw bu geesu.